asalaamaaleykum gars yi vidéo tey bi dama leen di présenter benn application boo xam daf lay permettre ngay gagner xaalis en regardant des vidéos maanaam application bi da ngay seetaan ay vidéo mu lay fay application bi comme genre TikTok la mais moom moo gën a simple TikTok parce que moom da ngay seetaan ay vidéo mu lay fay te TikTok da ngay il faut nga am compte monétisable mu lay doog a fay ci vidéo yi ngay posté te application bi da ngay seetaan rek mu lay fay application bi nag disponible na ci Play Store ñu yor Android mën nañ ko am ñu yor iPhone mën nañ ko am disponible na aussi ci App Store. Pour télécharger application bi lien bi mi ngi ci description vidéo bi wala premier commentaire vidéo bi. Kenn nouveau ci chaîne bi aussi bul fàtte abonné activer cloche de notification bi partager vidéo pour chaîne bi gën a am doole tamit seetaanal ba vidéo bi jeex pour nga mën a découvrir application bi ak application bi nan lay demee. Application mi ngi tudd application Chili léegi pour ñu yor Android dañuy dem ouvrir suñu application Play Store même ñu yor iPhone aussi mën nañ dem seen application App Store disponible na ci léegi dañuy dem ouvrir suñu application Play Store. Pour ouvrir suñu application Play Store ñu dem ci barre de recherche bi bu demee ci barre de recherche bi ñu tapé Chili léegi bu ñu tapé Chili après ñu def recherche bu ñu defee recherche gis ngeen application bi moo nekk nii après nga installé ko ci sa téléphone boo ko installé ba pare nga bës ouvrir léegi boo bësee ouvrir application bi moo nekk nii application bi mel da ngay seetaan ay vidéo gis ngeen ñun jot a seetaan gagné nañ ci $15 ni ngay def di seetaan ay vidéo chaque jour application bi daf lay fay ay boîte yi mu lay jox boîte yooyu chaque boîte boo ubbi di nga ci gagné 0,0 centime yooyu mooy moom ngay dajale ba mu mat benn somme après nga retiré xaalis bi nii rek ngay def da ngay glisser sa loxo di seetaan ay vidéo yi ngay seetaan après ci lay fay gis ngeen pièces yi di yéeg di dem ci kaw pièces yooyu après moom ngay transformer def ko lii interne lay nekk après nga def ko externe mën koo retirer mën nga ko retirer tamit ak sa carte bancaire comme ñeen ñu yor Jamo ci biir application bi mën ngeen ci retirer seen xaalis maanaam da ngeen di contacter ci biir service application après naa leen wan nan ngeen di defee loolu ci deuxième partie 2 bi ci vidéo Chili bi naa leen wan nan ngeen di def ba retirer seen xaalis ci biir Chili lii dañ leen expliquer application Chili nu muy demee léegi gis ngeen li ñuy gën a glisser suñu loxo di gagner xaalis léegi dañuy glisser suñu loxo xaar boîte bi ñëw boîte boobu après moom la ñuy ouvrir buñ ko ouvriree dinañ ci gagner ay centimes de dollars après dollars yooyu après moom mooy nekk xaalis gis ngeen ñun gagner nañ presque $15 €. Après 15 € yooyu la ñuy retirer def ko suñu carte Jamo wala suñu compte bancaire wala suñu compte USDT wala Bitcoin yene xool ban moo leen neex ngeen def ko ci interface su application bi nii la mel léegi dañuy xaar glisser suñu loxo tuuti man seetaanaale ay vidéo ba boîte bi ñëw gis nga looy gën a comme TikTok la c'est simple aussi yow looy gën di seetaan vidéo application bi di la gën a fay noonu lay demee looy gën di glisser sa loxo di seetaan ay vidéo gis ngeen pièces yi yéeg noonu application bi di leen gën a fay gis ngeen boîte yi moo nekk nii li ñu seetaan vidéo booy pousse sa loxo boîte yi ñooy apparaître léegi bu boîte yi ñëwee da ngeen di bës pour ouvrir boîte yi léegi boo ko ouvriree di ngeen gagner presque gis ngeen gagné nan $0,0853 yooyu moom ngay dajale après ba mu mat benn somme bu mag après nga retirer sa xaalis gis ngeen ni ngay def application bi di la fay mais pour lii nag il faut nga am lunette yooyu moo lay permettre application bi ay heure de visionnage lay fay comme minute yi ngay seetaane vidéo la lay fay comme par exemple bu ñëwee partie gagné troisième kii bi ci digg bi nii léegi bu ñu duggee ci gagné di ngeen gis ni ñun dañoo jënd benn lunette application bi balaa ngay gagné faaw nga jënd benn lunette mais boo dee invité ay nit comme ngay invité ay nit pour ñu rejoindre application bi mën nga am lunette mais comme ñun dañoo jënd benn lunette boo xam ni $6 lay jar léegi gis ngeen lunette yi moo lay permettre ngeen di gagné xaalis gis ngeen 18 minutes yi yëpp luñ ci seetaan ci biir application bi dañuy fay léegi par minute la lay fayee da lay jox paie de visionnage gis nga 18 minutes yi ñuy nekk ci application bi di seetaan yëpp daf ñu koy fay xaalis xam nga ni loolu neex na looy gën a nekk ci application bu defee paie de visionnage nga am ay minutes rek loo seetaan daf la koy fay xaalis après xaalis boobu moom ngay retirer waat gis ngeen comme ñun boo bëggee jënd lunette comme ñun niñ jëndee lunette bi da ngeen ñëw marché mooy marketing place bi après boo ñëwee marché gis ngeen lunette yi moo nekk nii lunette yi daf lay permettre lunette yi lu muy gën a cher ngay gën a gagner xaalis ci biir application bi lu muy gën a cher aussi ngay gën a gagner xaalis ci biir application bi gis ngeen lunette bi $6,18 lay jar app bi man maa leen koy proposer pour ngeen jël ko pour ngeen mën a gagner xaalis ngeen da ngeen di bës fi mu def acheter bu fekkee par Jamo ngeen bëgg a jëndee
lunette bi boo ko jëndee minute boo seetaan application bi daf lay fay te li nga ko jëndee après di nga ko mën a rembourser waat di nga ko mën a récupérer waat léegi da ngeen fi mu def acheter maintenant boo ñëwee acheter maintenant acheter des lunettes après nga ñëw fii nii nga dalay expliquer ak liñ ciy doog a dugg moo tax léegi naa leen wan après fin vidéo bi nan ngeen ni créer compte ci biir application bi léegi fi muy def acheter fii nii ñu bës acheter après pour jamoo leen bëgg a jëndee dañuy bës fi mu def Google Play gis ngeen montant lunette bi 3600 la après ñu bës acheter léegi bu indee acheter dinañu indil suñu carte Jamo Visa comme ñu bës fi mu def Visa ñun dañ ci dugaloon suñu carte Jamo ba pare léegi dañuy bës Visa boo bësee Visa ñun suñu carte Jamo moo nekk nii léegi dañuy ajouter benn carte Jamo comme yéen bu ngeen ñëwee du indi Visa du indi dara parce que da ngeen di doog a dugg ci biir application bi léegi dañuy bës fi mu def ajouter de carte de crédit bu ñu bësee ajouter de carte de crédit dinañu indil suñu information comme yi ñu war a dugal comme numéro carte Jamo bi code d'activation bi code CVV bi ak code d'expiration bi moom la ñuy dugal bu ñu ko dugalee après ñu bës enregistrer la carte après mu yóbbu ñu mu récupérer xaalis bi ci Jamo après nga jënd sa lunette commencer gagner xaalis ci biir application bi c'est simple nii rek ngay def pour mën a jënd lunette yooyu moo lay permettre après nga gën di mën a gagner xaalis léegi dañuy ñëw ci partie profil comme profil fii mooy comme sama profil 77 abonnés la amagum ci biir application bi gis ngeen suñu vidéo bi def na 7700 vues gis ngeen am na 828 comme TikTok rek léegi dañuy ñëw ci fi ñu def gagner boo jëndee lunette ba pare fi mu ñëw def gagner foofu la lunette bi di nekk gis ngeen comme ñun lunette bi ni mu mel nii léegi dinañ leen wan dañuy déconnecter compte bi ñu wan leen comme booy doog a ñëw ci biir application bi nan lay mel léegi dañuy bës sa déconnecter ñu bës oui ñu créer compte dama leen di wan nan ngeen di créer compte ba pare gis nga déconnecté nan léegi boo ñëwee nga connecte toi ou créer un nouveau compte pour continuer dañ connecté par Google boo bësee Google après mu indil la sa compte Google yi nekk sa téléphone yëpp léegi boo bësee Google dina la indil sa compte Google yi nekk sa téléphone yëpp après nga choisir benn compte léegi dañ leen wan ñi ngay def ba créer compte ci biir application Chili après nga bës continuer léegi boo bësee continuer dalay yóbbuwaat directement ci application Chili léegi fii boo ñëwee daf lay laaj sa numéro téléphone léegi da ngay dugal sa numéro téléphone def continuer léegi ñun duñ dugal suñu numéro téléphone dañuy def plus tard parce que dama leen expliquer mais boo ñëwee boo defee sa numéro téléphone comme nga def 78 boo defee sa numéro téléphone ba pare après nga def continuer dina la laaj sa date de naissance nga def par hasard ñu def benn date de naissance par hasard léegi ñu bës sélectionner après ñu bës suivant fii mu laaj ñu ndax góor lan wala jigéen lan wala lan après ñu def homme après ñu def suivant après ñu bës gis nga mu ngi nii booy doog a ñëw daf lay may 3000 easy yooyu aussi moom laa leen doon wax sànq moom ngay def après ay lii yooyu ngay retirer après ñu def je comprends gis nga may nañ ñu 3000 easy gis ngeen fii daf ñuy wax pour ñu jënd ay lunettes gis nga fii mu ni tu veux gagner jusqu'à $60,000 acheter en 2 tours au marché gis nga offrir gis nga ñu bës Flix gis ngeen cadeau boîte bi ma leen doon wax moo nekk nii moom ngay ouvrir boîte bi la lay may gisoo may nañu $3,585 ñu def plus tard fii mu ni ñu inviter un ami et obtenir en avantage comme koo invité rek dañ kiy gagner dara ñu def plus tard léegi après booy doog a créer compte ci biir Chili nii lay mel comme boo ñëwee fii ni la rester informé augmenter tes revenus gis ngeen après ñu bës abonné comme ñu abonné si ñoom pour après information ba am ñu mën ñu ci expliquer léegi gis ngeen am nañ 3,36 léegi mooy lim ñuy doog a may ci création bi gis ngeen affaire bi ni muy demee nii ci ngay gagné xaalis après ñuy pousse glisser suñu loxo bu ñu dee glisser dinañ gis benn boîte ma leen doon wax gis ngeen lu ngeen di gën a glisser application bi di leen gën a fay lu ngeen di gën a seetaan application bi di leen di gën a fay bi avantage am mooy da ngay seetaan mu lay fay par rapport ak TikTok il faut nga monétiser sa compte il faut nga am compte bêta mu lay doog a fay te bii da ngay seetaan mu lay fay tamit ku seetaan sa vidéo bi neex na mën na la defal don may la 0,1 lii après yooyu moom ngay dajale retirer ko léegi nan ngeen di dugalee vidéo ci biir application bi da ngeen di bës fu mu def bouton créer bi
boo bësee bouton créer bi après nga bës fi mu def fi ngay dugalee photo nii ci côté bi boo ko bësee après dina la yóbbu sa galerie léegi bu la yóbboo sa galerie nga tànn vidéo bi nga bëgg a dugal comme par exemple ñu dugal vidéo bi léegi choisir nañ vidéo bi après fii ngay defee sa ay modification bu fekkee da ngaa bëgg a modifier vidéo bi fi nga koy defee comme filtre yi changer effet bi def texte yaay xool comme nga changer forme bi fi nga koy defee balaa ngay dugal vidéo bi après ñu bës fi mu def trait bi ci côté bi après buñ ko bësee ñu xaar affaire bi chargé léegi bu exportation bi eggee après ñu bës enregistrer après fii ñu def lan la ñuy bind ci titre vidéo bi comme ñu def abonne-toi après ñu def publier là léegi buñ ko publier da ngeen di ñëw fi mu def profil foofu la sa abonné yi di nekk ak sa vidéo yi nga publier profil ci côté bi gis ngeen boo ñëwee profil sa compte mi ngi nii vidéo bi nga publier mi ngi publier wu téléchargement de cette vidéo gis nga ñu xaar vidéo bi téléchargé wu après fii lay nekk fii lay affiché wu gis ngeen comme sunu compte bi ñu jugee noonu compte bi ñuy utiliser ñun mooy bi ñu jugee léegi Flix mooy fi ngay seetaani vidéo fii la sa vidéo yi ngay seetaan pour gagner xaalis di nekk mooy Flix gis ngeen ay vidéo yi intéressant vidéo yi neex comme TikTok ngeen ni ngeen di def léegi deuxième partie vidéo bi naa leen wan nan ngeen di def ba retirer seen xaalis ci biir Sully gis ngeen fi ngeen di ñëw mooy gagner bu ngeen jëndee lunette ba pare fii lay nekk ci gagner comme première kii bi ma leen ko wanee gis ngeen fii lay nekk bu ngeen jëndee lunette ba pare fii lay nekk gis ngeen boo ñëwee xam nga créé nañ compte lunette bi ñu am nii lunette bu bees la dañu koo may gis ngeen booy doog a ñëw daf lay may lunette bu bees léegi lunette bi gis ngeen moom leen utiliser nii après di ci gagner xaalis mais pour nga retirer sa xaalis da ngay ñëw portefeuille foofu ngay ñëw mais boo jëndul lunette affaire bi day def gànnaar bi nii faaw nga jënd lunette bi gànnaar bi doog a dem gis ngeen fi mu def bloqué foofu ngay retirer sa xaalis mais dafa def bloqué parce que jëndagoo lunette bi fii mooy interne fee mooy externe moom laa leen doon wax gis ngeen interne moo nekk nii externe moo nekk nii fii ngay def fii après externe da ngay créer portefeuille boo créer portefeuille ci deuxième vidéo bi naa leen ko expliquer boo créer portefeuille boobu ngay yóbbu sa xaalis bi da nga koy jëlee interne yóbbu ko externe après boo ko yóbbu externe foofu ngay mënee retirer sa xaalis fi mu def créer un portefeuille foofu ngay créer portefeuille pour mën ci def sa xaalis jëlee ko interne yóbbu ko externe gis nga mais tant que jëndoo lunette doo mën a retirer ci biir application bi faaw nga jënd lunette mooy lunette yooyu avantage bi mu am boo ko jëndee saa yoo seetaanee ay vidéo ci biir Sully daf lay fay en plus lim lay fay moo ëpp fuuf que boo jëndul lunette lim lay fay comme lunette bi lu muy gën a cher xaalis bi di gën a bëri lu muy gën a cher xaalis bi gën a bëri noonu lay demee léegi chaque vidéo boo seetaan gis ngeen minute bi ma leen doon wan paye visionnage mooy minute bi mu lay fay minute gis nga buñ seetaanee 5 minutes maximum dinañu fay xaalis léegi xaalis boobu après moom la ñuy retirer mais balaa nga koy retirer faaw nga jënd lunette ba pare gars yi li moo nekkoon vidéo tey bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partage vidéo pour chaîne bi gën a am doole kon gars bi beneen vidéo incha allah